man nekkul ne damaa gis sama doom dafa réer rek ma dem attaqué Modou Yane de na leer bi mu amee dama dem gendarmerie ne leen sama doom dafa dem ñu ne ma fan la ma leen village à Rémao gendarmerie Colobane ñoo def seeni locataire bi ñu localisé ñu ne ma sa portable doom a ngi fay sac mbaaw ma ne ko sac mbaaw mu ne ma waaw ma ne ko sëñ bi dugal ma ci appel yi bi mu wootee jot yaayam ñu woo Yande laaj ko da ngaa woon lisatin dimanche si ngoon mu ne waaw loo ko doon doyee mu ne sama caabee wàññi laa ko doon laaj ñu coupé woote jot Aliou Thiaw chauffeur bi ko indi Dakar ñu ne ko da ngaa woo lisatin dimanche si ngoon mu ne waaw effectivement maa ko indi Dakar xam nga kon léegi bunta ngi feeñ parce que ki ñuy wax Modou Yane moom laa waxaaleel mu ne ma fayal parce que dafa fekk booy birang ci garas bi lii sa laaj Aliou ne ko ban mooy dem Dakar mu ne ko am na oto mag am na bu ndaw oto bu ndaw bi nag bi mu ko laajee mu ne ko dama laa bëgg a luye Aliou ne ko 20 000 francs nga may fay mais Aliou ma ngi doon lijjanti sax pour comme lii sa dafa war a jàng si lundi Aliou ma ngi doon lijjanti pour aller lettre parce que moom moo gën a ras Modou Yane ne ko andil ma ko ma fay la alay kooku sama jabar la Aliou ne ko mais sëñ bi li ma la koy andeelee di départ ak 8 yow ngay jël sa oto mu ne ko danga maa xamut moo tax Aliou andi ko bi ñu ñëwee ba egsi léegi bi ñu ñëwee ba egsi ba muy jógu cinéma bi même pas 100 mètres mu Aliou wooxaat ko ne ko egsi nañu mu ne ko non dama génn ñëwal ci kànkaayre bi mu fay la xam nga kon bëggul safoor bi gis ko bi mu egsee borom kànkaayre bi jox ko 20 000 francs ak caabi kër gi keroog yàlla miy leeral kànkaayre bi sunuy mbokk fa nekk xale yu dëkk jokkantiin bi yàlla dogalee nag mu jox ko caabi jég kii bi ak kale bi lii sax dem na kër ga mu ne ko nag sarak bi doon garder kër gi mënu fee fanaan tey parce que dama am gan sama jabar dafee ñëw waaw Modou moom la wax borom kër gi léegi nag man bi ma demee ñu localiser ba dem ma ngi sac mbaaw Modou Yane di ko gendarmerie waxee dafa bañ daw na 3 mois gis nga bi mu dikkee parce que man bi mu demee sama doom yi ñoom Fallou dem nañu gendarmerie Colobane bi ñuy dem nag di ànd ak safoor bi pour dem foofu daf ñu ne bu ngeen eggee xam nga mbiru yoon rek suñu d'accordee woleen suñu d'accordul woleen bi ñu egsee gars yi commencé discuter joxe wuñu caabi ak noo joxe caabi ndeke nag d'accord sax parce que ki joxoon caabi dafa génn mais comme loolu la ñu waxoon nu woote gendarmerie Colobane ñu ne ñu déedéet léegi bu leen fajal seen bopp dem leen gendarmerie Keur Massar bi ñu demee gendarmerie Keur Massar bu ñu leen waxee soon ba ñu ne foofu police baa ko yor bi ñu ñëwee ci police ba ñu woo Modou téléphone mu lànk bi mu jëlee da leen mu ne mënumaa ñëw police bu mu ko wooyee dana mënumaa ñëw ñu ne kañ ngay ñëw mu ne suba ma xëy ànd ak sama ñaari doom yu góor ak sama rak bu jigéen ñu toog fa ba 3 heures ñëwut ma dellu siwaat ci commissaire ma ne ko sama sëriñ sunu waa ji ñëwul de li may faral di wax commissaire u Jaxaay ku may mere ci àdduna moo ci raw ku ma ciy mere moo ci raw parce que en tant que commissaire ñu teg la ci dëkk pour nga nekkal fa askan wi nga woo citoyen bi mu lànk sëñ bi am na nan la war a taxawee te yàlla dimbali na ma bi nga xamee ne mag Modou Yane am sa tuyat daf ma woo téléphone ma ne ko kookana mu ne am sa ma ne ko lu xew mu ne ma fu mu mën nekk Modou ko fa bàyyi mais dama ko pees ma ne ko xaar ma jox la sama xarit bi mais am sa tuyat police commissaire u Jaxaay laa ko jox commissaire bi ne ko nga ne lan mooy magi Modou Yane ñoo bëgg ndey ak baay commissaire bi ne ko lu xew mu ne ko dama la ne fu mu liy saa dug Modou ko fa dugal ki mu bëggoon ndey ak baay wax ko bon mu ne ma léegi boole ma ak am ay nit comme woo naa ko mu bañ maa jël buy si ma boole ko sama doom ak ñeenti policier bi ñu ñëwee sànn Colobane